أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi dellu siwaat nañ ci deuxième partie émission tasawuf bi àndaat ak Aynu Maadi TV fas yéene eggali dars bi ñu defoon keroog suñu première dars limaloon nañ la ne la l'islam ñetti étape la islam ci boppam maanaam diine ñetti étape la première bi mooy l'islam deuxième bi mooy iman troisième bi mooy ihsaan loolu nag du waxi sëriñ du waxi kenn waxi suñu yonenti sallallahu alayhi wa sallam la jibril ñëw bëgg a jàngal saxaaba yi lan mooy dëggi-dëggi diine soppaliku nit ñëw laaj ko sang bi ci kanamu saxaaba yi bi mu paree ba dem yonent bi ne leen ndax xam ngeen ki doon wax ak man mu ne ñu ne ko déedéet mu ne leen jibril moo ñëwoon di leen xamal seen diine kon tasawuf bi ñuy jàngale mooy liy mottali diiney nit ki waxuñu ku nekkul ab suufi doo jullit waaye li yonent bi sallallahu alayhi wasallam définir ne diine ñetti étape la mooy islaam iman ihsaan première étape bi fiqhu moo koy jàngale muy wàllu sharia nan la ñu jullee nan la ñu wooree nan la ñu nattee azaka deuxième étape bi tawxid moo koy jàngale iman nan ngay def ba ngëm yàlla bi nga wax ki sa làmmiñ mu egg ki sa xol loolu tawxid moo la koy jàngal xamal la ne yàlla kenn la ci ay jëf ci ay melokaan waaye tamit ci tur ndax yàlla ni mu waxee ne hal taalamu lahu samiya est-ce que xamal nga yàlla turandoo nga ne déedéet yàlla amul turandoo kenn du ko tuddee doom ndax kenn melul ni moom ni mu wéetee ci turam noonu la wéetee ci ay jëfam ñun bu ñuy jëf dañuy programmer namm jéem yàlla sottal ko wala mu bañ koo sottal moom nag lu mu bëgg danaan kun fayakun nekkal rek mu nekk yàlla du fi nekk di programmer àdduna bi di bind ay fan di yéegal di wàccee di yokk di wàññi déedéet dafa bëgg moom yàlla bind àdduna dana àdduna nekkal rek mu nekk su bëggee nga nekk nit daan la nit nekkal nga nekk kon ni mu wéetee ci tur noonu la wéetee ci jëf waaye tamit noonu la wéetee ci melokaan mooy doone yàlla dafa jaune doone dafa vert doone dafa sew doone dafa gàtt li mu melal boppam rek nga koy melal mooy man ku ngand laa man ku rëy laa man ku am kàttan laa man maa ëpp penk ak soow maa ëpp asamaan ak suuf maa def nangam loolu tawxiid moo la koy jàngal ci say jëf nag ba nga xam ci wàllu considération sax ni ngay dundee ba nga mën a mucc ci li ñuy wax shirk mooy bokkaale tawxiid moo koy jàngale waaye nag jaamu yàlla gu rafet teggin yu mat dundin wu sell dem ba yow dootoo jaamu yàlla sax ngir ragal safara wala bëgg àjjana mais sopp gi ngay sopp yàlla bëgg gi ngay bëgg yàlla xam gi ngay xam ne yàlla dafa jara jaamu loolu tasawuf moo la koy jàngal kon école bi ñuy jàngale moo lay def nit koo xam ne nii dootoo bàyyi tooñ ngir ragal ko la toroxal da ngay bàyyi tooñ parce que xam nga ne tooñ jaaduwul doo baax tabe ngir joxe ñu joxaat la da ngay joxe parce que da nga xam ne da nga war a joxe ndax defaloo dara lu tax yàlla jox la lii kon da nga war def loolu ngir sante ko yàlla ak xam ne ki ma koy defal jaamu bi yàlla la mbindeefu yàlla la te man dama bëgg yàlla kon dama war a bëgg li mu bind étape bi nag pour nga mën cee egg école bi koy jàngale mooy tasawuf kon ñii contre tasawuf maa leen wax ne leen bu ñu mënta contre fiqhu bi jàngale sharia mënuñoo contre tawxid bi jàngale iman bu ñu jéem a contre tasawuf bi jàngale ihsaan ndax ñett yi ñooy ànd yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax buñ ko bëggee dindi ñoom ñiy weddi mag ñi rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy weddi kon moom tasawuf moomu nag waxoon na la ne bokk na ci tatahirul qalb bi ma mujj yoon daaneel keroog ne laabal xol la lay jàngal ci yennat ci feebar yi ma tuddoon keroog bokkoon na ci alkibru la ñuy wax rëy
loolu moo indi ñuy tarbiya nit ki nga dem ci ëttu nitu yàlla mu lay tarbiya mooy lan rey sa bakken dafay xool ne yow Dramé da nga yëg sa bopp da nga rëy mu xëy jox la pot dama yalwaani fi sa këram sa moroomi nawle nga sol yére bu rafet mu la summi ko sol yére bu tilim wala bu xotteeku wala bul sol dàll ngir lan rey sa bakken ba dootoo rëy nga xam ne nit du dara ki rëy kenn la mooy yàlla subhanahu wa taala te moo waxal boppam ne man dama rëy keneen ku koy jéem da ngay rëy rëylu man ngay xëccool sama chaise tasawuf nag moom mooy école bi lay jàngal nan ngay def ba rey sa bakken ba dindi ci moom rëy ñu tegoon ci li ñuy wax ujbu mooy naw say jëf nit da say comme dafay naw boppam lu mu def day jaakaar ne man rek maa ko mën man damaa mel nii man damaa def mel naa di naw sa bopp mu bëgg laa wax ne yow mënoo jëf bay naw say jëf dafa am koo xam ne moo la bind sa xel mi nga xalaatee bind sa xol bi nga bëggee bind sa yaram wi ngay jëfee ba pare namm ci yow inspiré la nga bëgg lii pour dem jëf ko kon boo ko jëfee ba sottal waroo naw jëf ja parce que man def naa nangam dangaa war a naw ki la jëfloo te mooy yàlla subhanahu wa taala kon ba tey tasawuf da lay jàngal nga effacé wu yow door a effacé mbindeef yi kan moo fi des kenn mooy subhanahu wa taala doo gis dara te doo ca jàng yàlla doo gis dara te doo ca gis yàlla moom la Seydina Omar waxoon ne maa raaytu shay'an illa raaytu llaha fihi du ma gis dara lu dul ne gis naa yàlla ca biir loola caméra bi ma jàkkaar lool du ma gis ne ki ko créé moo garaaw wala caméra moo garaaw ki yem ci ne caméra moo garaaw daf lay jël génnewaat la kooku xam-xamam gàtt na mais dinañ la toftalal ay naafila doo yem ci kooru farata dinañ la toftalal ay kooru naafila doo yem ci tudd yàlla ci baaqiyaatu saalihaat kase waaye dinañ jox ay azkar ak i awraad ak i ahzaab nga di ko def kon yokk sag jaamu yàlla fexe nga wàññi mooy yàlla ba set ci wecc day tax say jëf sakkan te dara du ko yàq
loolu mooy école bi tudd tasawuf. kon kiñaan gi doon lakk sa jëf yu baax yi pour ñu dindi ko ci sa xol waxuma la nit am nga di ko iñaane waaye kiñ la wóor ne yow mii kat yéene woo ko mu am lii ñu bàyyi la ba nga am ko yow ñu nangu ko jox ko moom ba pare muñ loo la ko li nga xam ne yow da nga koy xëccoog nit ki ithaar ñu wax ëffal yàgg Abdou Aziz Ndione yéen fi nekk benn mbir moo nekk seen kanam nga bëgg ko mu bëgg ko nga bàyyee ko ngir yàlla ba pare yéene ko te xam nga ne ni nga ko bëggee woon cofeel gu am doole ki sa xol la mais nga muñ ko ngir yàlla yéene ko moom bàyyee ko ngir lan tarbiya sa xol ba lu waaye amati nga yéene ko dootoo yéene nit safaan loolu mooy tàggat sa xol nga dem ba génn ci kiñaan arriyaa lu ñuy wax ngistal feebaru xol la nit koo xam ne day toll foo xam ne day bëgg a siiw nekk télévision yi rek dañuy wax buzz lu mu def bëgg nañu jël ko lu mu def bëgg mu siiw boo ko bettoon këram sax ñaan ko ñaar fukki dërëm mu bañ mais boo ko fekkee kanamu télévision bi ñaan ko 2 millions mu may la ko ngir lan pour nit ñi dégg ne diw joxe ne 2 millions ngistal boobu feebar la ci feebaru xol yi hôpital bi koy faj médecin yi koy faj mooy suñu sëriñu tariqa yii ci tasawuf mooy hôpital bi ñuy fajee feebar boobu su ko defee foofu nag ci rëy fa laay taxaw ba bii di ñëw ñu détaillé lan mooy rëy lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ngistal boog laa bëgg a wax arriyaa lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nu muy def nit ki nan la yàqee say jëf ba nga perte kon daal ndekete école tasawuf moo lay sakkanalal say jaamu yàlla ba pare fexe dara dootu ko yàqati kon su ko defee mbokk yi ñu taxaw foofu incha allah ba deuxième émission seen taalibi la woon Mouhamed Diouf ànd ak waa Aïnou Mady TV leen sant leen gërëm ci émission tasawuf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.